waaye ëllëg dana bari ñoo xam ne duñ mën a siggi xool sëñ bi ndax kersa te sëñ bi foofa abraar yaa koy dar te nee na foofa lañ koy liggéeyale fi mu ne fii nii wutukaayu jumtukaay yoo ko mën a liggéeyale lay doon waaye liggéey ba foofa la Cheikh Lahad nee na woon sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñépp teew ñuy wax ñuy tudd borom jamono yi kuñ tudd nga jóg ràmm sëñ Tuubaa nee na bu ñu agsee ci sama tur ba tudd ko samay nit ñooy jóg di ràmm nee na samay gaa yi dañuy ràmm di ràmm ba waa penc ma ñépp maase ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi gisal guñu ko waaye aw nitam la ñu gis. taalibe sëñ Tuubaa yi ku ko jox addee sëñ Tuubaa yàlla nga jariñu àddina ak alaaxira. nee na bu boobaa samay gaay ñooy jóg di ràmm ba waa penc mépp ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi aw nitam la ñu gis waaye moom gisaguñ ko. sëñ Tuubaa nee na bu boobaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma doonoon ci moom fii moo koy doon ca man foofa moo leen di xamal may kan mooy puukarewoo gi mu koy puukarewoo. sëñ Tuubaa nag dajaa teg ne bu boobaa nag ku ma féetewul foofa na la wóor ne féetewoo ma fenn mooy ku ko liggéeyalu ca bis booba liggéeyaloo ko fenn kon liggéey ba foofa la murit du bëgg ku ko ràmm maanaam ràmm xasida gi ñu doon jàngale xasida muxaddamaatul amdaa xasida muxaddamaatul amdaa sëñ Tuubaa mas naa wax ne maanaam ku mësta def lu neex yàlla sax soo ko bëggalee àjjana di ko jàngal ba ci yu bashirukal baaqi ji jërul ngay àggale ndax la nga ko bëggal am na ko. nee na woon bu ëllëgee yowmal xiyaam ku mën a yor drapeau rasulullah sallallahu alayhi wasallam raayoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu jàngee wenn way ci muxaddamaatul am ndax da nga ko wàcc daw xam ne yëyoo kon murid yooyu da ko war a weesu waaye dafa war a am leneen lu mu jubloo liggéeyal Sëñ Tuubaa te waajal ko. li ma doon junj léegi nag moom lay mujje mooy ñu yaru ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax lim ci daj ndax maanaam Sëñ Tuubaa mooy ku dund goo xam ne li muy yàgg mëstee dund bànneex maanaam histoire Sëñ Tuubaa li muy yàgg maanaam sëñ bi xoolal sëñ Basiiru bi Sëñ Tuubaa di fi jóge maanaam feeñugul jamono wala ci lay feeñ jamono te bi Sëñ Tuubaa di ñëwaat lay toll laxad radiyallahu te diir bu su gàtt la ko fi gisaat bàyyiwaat ko fi dem nga xam ne dundam gi yépp maanaam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu teqalikook am réewam teqalikook ak njabootam teqalikook ak taalibeem ñun ku ci bëgg Sëñ Tuubaa jaralagul loolu kum ko ci yóbbeegun itam maanaam ci biir liggéey bi sax ci biir liggéey bi li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ maanaam ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi donte benn bis la ñu ëpp ci ñun li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ te Sëñ Tuubaa xoolal li ko gaar ci liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tuubaa gi nga xam ne moom la gënoon a bëgg moom sëñ bi nga xam ne ak bëggam Tuubaa ñépp a ko xam Tuubaa googu ci jëm boppam maanaam suñ borom dëkk koo génne yemul ci génne ko waaye Tuubaa dafa maanaam mel ne lu raaf kenn nekkatu fa loolu la doon juñ ci xusóor yi xallat wal ahlu an yi tafarraqat bi mu fiy jógee ànd ak ay noonu bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu lenn la ko xamal mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax waaye lu ma la ci wax maanaam foofu la ci yem maanaam jomi dékku ko yaa koy am ba ci des mooy sëñ bi bu ñu koy waxtaanee day bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moom lii ko daan dal da ko daawut yëg te sëñ Abibu daana wax ne mas nañ ko koo laaj am na ko mas a laaj ci njaareem mu ne ko su ma ko doon toon yëg ñëpp man ko su ma ko yëgutoon ñëpp man ko te nee na sëñ bi ñëw na ba njaareem maanaam jeexiti ya ko daan dal nekk ci yaram yi ñu koy dindi maanaam loolu mooy tegtale ne yi fi metti woon na ndax sëñ bi godd yi ko daan màtt bi mu nekkee ci géej gi dañ daan bàyyi ci yaram wi dara
te la ñuy bàyyi ci yaram wi sëñ bi du wokkutu du ko dindi ndax loolu da ko jaayanteeg boromam. nga xam ne bi mu ñibbisee sëñ bi mu ñibbisee ba teg ba maam Cheikh Anta la njëkk a gisanteel ndax da ko woo ci biir waaye maam Cheikh Anta gisoon na ko it ca yoonu njëkk wa waaye teewut bi sëñ bi ñëwee bi mu ko woowee ci biir bata bi mu jàkkaarloog sëñ bi daa tàmbalee jooy ndax sëñ bi lu weex la sol waaye lim sol fagg na weex na waaye teewut dafa dem ba fagg wax nañ ne bi mu tegee tànkam ci suuf ba agsi ci suuf kaala gi mu yoroon da doon laal suuf waaye da koy yëkkati sànni ko ci ginnaaw daal ne ñi ma àndaloon de waxuma la sama diine waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi waxuma la sama diine waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi. danaa koy wax ne murid yi war nañu jànge Sëñ Tuubaa ci loolu ku ci tukki ci nun tukki géej gi nit ki mën na cee jànge loolu ku ci tukki ci ñun Amérique boo delsee ñu xam ne yow Amérique nga jóge ndax bagage yi Amérique rek ngay yor moom ngay wax moom ngay sol. boo demee France noonu boo demee Italie noonu Sëñ Tuubaa dem na tukki na ci tubaab yi tukki na ci naar yi te kenn mës a gis ak solam soppi ko naare wala mu tubaab bi te ñun ñaar yooyu ñu yàq ñu dem ci tubaab yi bu ñëwee tubaab yi ñu dem ci naar yi bu ñëwee naare te Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mës koo soppi te teewul maanaam sëñ bi tukkeem moo gënoon a metti ndax yow boo tukkee léegi da nga gis ay olof yooyu waxal Sëñ Tuubaa nag daawul gis sax ku dégg wolof am na ñaar ñu mas di xuloo ci wetam di làkk wolof yu setul waaye sëñ bi nee na làkk gi ñuy làkk wolof yu setul rek mi ngi may fàttali réew mi bërëb yooyu nag Sëñ Tuubaa dund fa dund goo xam ne nii kenn dootu ko fàtte te Sëñ Tuubaa da ko daan nettali léeg-léeg nga dégg nit ñi di la wax ne la waxtaane géej géej nangam ak nangam déedéet alxuraan xissa yi ci ñëw bari li nga koy jàng teewul saa boo ko jàngee am ci tuyaaba waxtaane Sëñ Tuubaa geek yooyu bokkut ak ay thèmes yoo xam ne da nga koy bind nii rek wax ko jubluwuñ ci loolu waxtaane Sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla ci ki koy wax ak ci ki koy déglu xissa bi bu ñu la ko nettali woon léegi boo ci amee pas-pas da nga ci am ak leer guy yokk sa bëgg Sëñ Tuubaa bu subaa boo ko defaatee noonu waaye doonul loo xam ne da nga naan waxoon nañ ko waxaat nañ ko xissa Muusaa yi ci biir alxuraan